li ci yéenekaay yi Abdoulaye Bob dal leen ak jàmm yéenekaay yu bari xëyandoo tey di ñu tàggee njiital jàngu bi Pape François yéenekaay bi ne ci juróom-ñett fukki at ak juróom-ñett la génn àddina doonoon kilifa gu mag jiite woon jàngu bi béy ci war wu yaatu yéenekaay bi ne liggéeyam ak taxawaayam ci àddina gi jur na waxtaan ci jamono ji kuréel gi boot imam yeeg ulema yu Sénégal ne àddina gi ñàkk na koo xamante ne mu ngi doon taxawu ñi néew doole ci àddina gi waaye nag itamit doon jokk ak itamit dooleel jàmm ci àddina gi Cheikh Tidiane Gadio jëwriñ nga woon ca nguuruk Abdoulaye Wade dikkat ci ay kàddoom seede lu am solo ne tey ji la église bi ñàkk na kilifa waaye nag àddina gi moo ñàkk rawatina Sénégal gi ndax Pape François dem na mu ngi ci yéenekaay bi di Walf Quotidien yéenekaay bi di enquête xëy di ci amal enquête gu yaatu ci génnu àdduna Pape François yéenekaay bi di ñu xam rek ne daanaka Afrique mi moo ñàkk koo xamante ne moo ko daan taxawu say su ne doon taxaw ay doomam ca bitim réew waaye nag doon taxawu Afrique ci wàllu immigration yeneen ak yeneen yéene cabinet koom gu mag a mag la doon yéene Afrique say su ne ba tax na ci biir yéene kabi kuréel gi boot imam yeeg ulema yi jot nañoo delloo njukkal ak ñaanal Pape François mu ngi ci yéene kabi di enquête yéene kabi di l'info ba léegi mu nga desandi ci Vatican bi mu ngi ñuy dégtal génn àdduna Pape François yéene cabinet tey ji néew di doole yi jooy nañu wét ndax Pape François dem na yéene kabi ñu xamle ne église bi daanaka mu ngi ko doon taxawu say su ne tey ji nag gannaaw bu mu génne àddina am na ci ñett ñoo xamante ñu ngi séntu xëy na kenn ci ñoom mun ko wutu ci boppu église bi am na ci ñetti italien ak benn doomu Afrique koo xamante ne ca Guinée Conakry la fekk baax Robert Sara yéenekaay bi moo ñu ko yëggee ci biir yéenekaay bi di l'info njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ñaanal na delloo na njukkal Pape François ba ci premier ministre Ousmane Sonko xamle ne église bi ñàkk na waaye nag addina gi moo ñàkk ndax kilifa gu mag a mag moom la église bi ñàkk di Pape François mu ngi ci yéenekaay bi di l'info yéenekaay bi di Sud Quotidien génnagul église bi ak génnu àdduna Pape François yéenekaay bi ne nelaw na ci bu muy am juróom-ñett fukk ak juróom-ñett doonoon koo xamante ne moo doon taxawu église bi saay su ne nekkoon ci boppu Vatican bi fukki at ak ñaar yéene cabinet tey ji nag àddina wërngal këpp ñoo ñàkk kilifa goo xamante ne mu ngi doon taxawu askan wi rawatina itamit doon taxawu réew yi nga xamante ne ñoo amee bor rawatina Afrique gi ñu ne ak itamit ñëw di doole yi mu ngi ci yéene cabinet di Sud Quotidien yéene cabinet di Le Quotidien xëy fësal nataalam ne dund nañu pak bu tiis ndax ci pak bi la génne àdduna moom Pape François yéene cabinet moo ñu ko yëggee kan moo ko mun a wutu nag ci boppu église bi dañ ko xam ci lu yàggatul yéen kaabi di las di ñu xam rek mbirum diine ba tey ziara général bu Tivaouane ak xalif général des Tidiane Serigne Babacar Sy Mansour yéen kaabi ne àdduna ñaax na askan wi bokk na ci xalif bi dikkaat na ci lekk alalu riba nañ ko moytu ndax lii di transaction yu ñu abale ci wàllu finance ak wàllu koom te dëppoo ak li diine santaane nañ ci bàyyi xel nañu moytu riba ci alal xalif bi moo ni waxee dikkaat na itamit bàyyiloo xel njaboot gi rawatina saay bu ñu daanaka woo leen ci wàllub yoonu yàlla buñ ci itamit xarab kenn nañ leen taxawu jàpp ne itamit ndaw ñekk njaboot gi daanaka ci jamono ji sasu rëy la ci kenn ku ne ñu fexe ba taxawu ñëpp te kenn ku ne tamit ñu woo leen ci yoon gi gën bokk na ci bañ ko xarab bañ leen a fitnaal bañ leen a dëkkal ci safara te bu yàggee dootoo gis kenn ci sa wet xalif bi moo ni waxee yéen kaabi di d'évidence ne ma xalif général des Tidiane Serigne Babacar Sy Mansour jot naa bàyyiloo xel njaboot gi ci xale yi nañ leen taxawu ngir ñu mun a dugg ci néegu sëy ndax bari na fi ñoo xamante ne da nga leen di gis ndax dañoo lambam déet wala boog lu kenn xamul la dañuy am ñeent fukki at ak juróom-ñeent ak lu toftal te duñu dégg al xayri ñooñu nag jot nañu taxawu leen ndax jafe-jafe la gu bari ci réew mi bu laajee sax ñu wutal leen cotiser leen ngir ñu mun a denc soxna wala boog mun a dugg ci néegu sëy mu ngi ci yéene kaab yi nga xamante ne mooy l'évidence yéene kaab yi ne xalif bi wax naak ñëpp wax naak askan wi yéene kaab yi ne ci googu lépp ziara général Abdourahmane Diouf di joor ngi ñu denk wàllu njàngale mu kawe mi ne programme gu mag a mag moom la nguur gi amee ci wàllu projet mu soxal Tiwaawoon yéene kaab yi di Walf Quotidien lu soxal géew politique beeg sañ-sañu doomi aadama yi LD di parti mu ngi dànkaafu nguurug Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ne nguur gi dañoo lu ñu dige woon ci ndorteel dencee woor askan wi ci wàllu rupture bokk na ci institution yi ñu tàmbale leen neewal doole démocratie gi tàmbale tumuranke lool ci mim réew LD moo ni gisee
ci biir yéenekaay bi di Walf Quotidien yéenekaay bi di Tribune xëy waxtaan ak taskatu xibaar bi di Thierno Diop jot naa sàkku ci Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ngelawaay nañu jublu ci wàññi lii di carburant bi ndax boo xoolee ci dëkk yu bari carburant ba na mu doon jareetul noonu ndax njëg ya wàññeeku na Abidjan wàññi na ay njëgam ci wàllu carburant Burkina Faso noonu itamit wàññi na ay njëgam ci wàllu carburant ana lan la Sénégal di xaar ci jamono ji ndax boo xoolee carburant gookee ci àddina gi daanaka wàññeeku na ci wàllu njëg yéenekaay bi di Turbine moo ñu ko yëggee Vox Populi xëy duñu dégtal dialogue politique mi ñuy séentu te tamit Waly Diouf Bodian wax ci xam le ne tey Alioune Tine mi sàkku waxtaan dox ci diggante Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ak njiit réew moom Macky Sall Waly Diouf Bodian xam le ne lépp a ngi dese ci Alioune Tine na fexe ba ñoom ñetti ñoolu ñu mun a dajaloo waxtaan Vox Populi ne Mansour Faye wax na ak askan wi ne du nangu mukk manipulation ci fond force Covid 19 yéenekaay bi di L'Observateur ne ci lu yàggatul ñaar ñi ñoo fas yéene ubbi baal bi ñoo fas yéene dem ci kanamu yoon dañ leen déglu ci lu yàggatul ca bureau assemblée nationale rawatina ci kanamu yoon di Moustapha Diop ak Mansour Faye yéenekaay bi di libération des ak ñun ci mbirum yoon ak marché fictif marché yu awut yoon yoo xamante ne parquet financier bi mu ngi koy gëstu mu ngi koy càmbar ci projet Agropole Nord yéenekaay bi ne enquête bi nag jox nañ ko section de recherche ba ne ca Saint-Louis yéenekaay bi di Les Échos xëy duñu dektal Ecotra mi jotoon ak la ci yoon banque agricole ca tribunal de commerce tey ji nag Ecotra yoon jox na ko dëgg Abdoulaye Sylla génn na ci ak ndam yéenekaay bi ne nag googu lépp dossier lu mu ñàkkaloo Ecotra toll na ci juróom-ñaari milliards ci suñu koppar yéenekaay bi di L'Observateur des ak ñun ci mbirum yoon ak doomu Fatou Lawbe mi ñu ne kalaame nañ ko fu mbaxana doone benn tontine la ubbi woon di natt goo xamante ne ku ci teggi mun nga am sa woto yéenekaay bi ne soxna si sant Ndiaye te jotoon na natt lu toll ci fukki million ak ñeent te gisul woto gu gaare ci buntu këram tax na mu xaar ba bëgg a xaddi bu lu mu ñu kaayam jeex mu kalaame doomu Fatou Lawbe ci kanamu yoon tax na tribunal dina ko déglu ci googu lépp dossier tontine mu ngi ci yéenekaay bi di L'Observateur daaray alxuraan Serigne Modou Gueye Pire di daaray internat moderne bu mucc ayib lool ndax day yombalal bépp waajur bu bëgg doomam jàng alxuraan ci condition yu baax yu ànd ak sécurité bu doy ci diir bu gàtt mu mokkal alxuraan mokkal bu rafet boole kook yar gu mat sëkk ak yeneen formation yu ñu koy defal ci biir njàng mi lu ci mel ni français ak anglais tàggat ko itam ba mu jàng diinam xam li ko diinam sant ak li mu ko tere yëpp waaye lii la waajur yëpp doon ñaan daaray internat moderne ànd ak sécurité bu